kon guddi gi ñëpp la moo tax léegi ñu ngi ci woo tamit ñëpp waaye képp kuy ñëw moo xam taalibe kun xaadir nga moo xam ab julit nga bu bàyyi ko feneen te bëgg lu baax rek yëkkati la sooy ñëw na nga àndaale yar na nga àndaale teggin na nga àndaale lislaam bu set na nga sàmmonte ak xormay dëkk bi waaye na nga sàmmonte ak xormay lislaam na nga sàmmonte ak xormay nitu yàlla bu baax fu mu tëdd àndaale ko soo ñëwit na nga dundee loolu fii ba keroog nga fi jóge mun naa am day soo defee loolu di nga màng yiwu baree bari yóbbaale ko jëriñu ci loolu la ñuy lancé taalibe yëpp ci biir loolu ñu ngi sàkku nag képp ku ñëw koo mën a doon dëkk te rot ci si dëkk bi te yàlla ak jëmmi yàlla tax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nga suivre sunu programme yi incha allahu dinañ leen ko jox ngeen tasaare ko ci média bi ba ñi ñëwagul sax mën a xam programme bi ba bu ñu ñëw xam ni ñu ñëwee moo di ni gàmmu Ndiassane mu ngi commencé na gaa bi bu weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tero rek rabiul awwal gàmmu commencé na waaye nag ñu ngi gën a fësal liggéey bi ci bisu fukki fan ya ak ñaar di bisu gàmmu di gisu juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mawlud bi di bisu gàmmu Tiwaawan bis boobu la ñuy daal di commencé fii ci jumaa ju mag ji nafxu tib bi fi salaatu ala nabi al habib bi nga xamante ne bi cheikh al mashaayix cheikh sidil maxtaarul kunti yi moo ko taalif ci maamam ci kaw ndigalu maamam seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax soo demee ci tarjumaan ba daf lay wax ni maamam sallallahu alayhi wa sallam moo ko feeñu ni mu ko feeñoo nag mu ngi nekk ci diggante nelaw ak ñàkk nelaw ni ko yow de doo julli ci man mu tontu ko ni ko aha kay dinaay julli ci yow de ndax téere bu ma bind rek julli naa ci yow ci bopp ba mu ne ko waxuma loolu mu ne ko lan nga wax mu ne ko nga taalifal ma salaatu boo xam ne xaasatan la spécial la Cheikh Sidi Maxtaar nee na ci la yeewoon ni xifeet ci nelaw yoo xam ne dafa mel mu ngi nelaw waaye mu ngi xool ci la jóg rek daal di cas xalimaam commencé léegi nafxut bi fi salaatu ala nabi habib téere boobu tuddee ko yeneen waxaa nga ca sax waaye xajul ci jataay bi ndax bi téere ba yeggee géntaat na gis yonent bi ak i saxaaba ñeenti saxaabam yi ñuy discuter moom ci téere bi di discuter ci tur bi waaye tur ba mu ko tuddee moom Cheikh Sidi Maxtaar ñëpp mujj nañ ànd bàyyi tur boobu téere boobu nag la ñuy door bisu juddu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tombe gàmmu Tiwaawoon bu ñu jullee timis ba noppi ci jumaa ju mag ji ba juróom-ñaari fan bis bu ne juróom-ñaari buntu lañ ko def bis bu nekk dinañ jàng benn buntu ba bisub biñ ne suba la gàmmu di bisub ngénte bi xam nga Ndiassane day ngénte Kunta day ngénte foofu waroon nañ faa leeral lu tax Kunta di ngénte Kunta dafa dafa jur yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci histoire boo demee parce que histoire moo ni léegi ki la gën a jige sa maam moo la jur Kunta yi nag bu ñu jëlee maamam jël maami yonent bi sallallahu alayhi wasallam maami Kunta yi Fihr moom Uqba moom moo gën a jige seen maam kenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam looloo tax léegi ci côté ñoom ñu jur yonent bi doom nag soo ko jurul sañoo ko ngénte loolu moo tax Kunta yi bàyyee judd bi jullit ñëpp moom daal di jël ngénte bi teewul nag bu bisu judd bi nag dina ko màggal na mu ko war a màggalee loolu sax moo war sabab léegi ñuy door nafxu bi ci bis boobu ba ci juróom-ñaareeli fan ba buñ ne suba la gàmmu Ndiassane keroog nag la ñuy def tëj te nafxu bi keroog it bu ñu jullee gee ba noppi la ñuy soog a tëj nafxu bi bu ñu ko tëjee nag daal di koy enchaîner léegi ak grande conférence bu mag bi nga xamante ni bii thème bi ñu jël ren ci gàmm gi foofu lañ koy traité
borom xam-xam yi dinañ toog traité ko borom xam-xam yi wër leen ñu def ko débat thème bi nga xamante ni moom la ñu jël tey ren mën nañ la ko annoncé rek benn yoon mooy al manhaj tarbiya wa taalim li Cheikh Bou Mouhamed Kounta méthode d'éducation et d'enseignement li Cheikh Bou Mouhamed Kounta xam naa di nga mën ni lu tax ngeen jël thème boobu jamono ko laaj tey jamono laaj na ñu yaraat njaboot gi yaraat nit ñi jamono laaj na nit ñi yaruwaat waaye jamono laaj na nit ñi jàngaat te njàngale ma ca gën nag mooy njàngale mag ñi mooy bi lislaam andi jox ko mag ñi ne ci di jàngale looloo tax ñu jël léegi Cheikh Bou Mouhamed Kounta rahmatullah alayhi méthode bi mu doon yaree méthode bi mu doon jàngalee te dara génn ci alquran ak sunna bay defar ay nit ba nit ñooñu di defar ay nit ay génération moo tax ñu jël thème boobu su ko defee nag ci biir semaine boobu it ay plateau dina ci am yoo xamante ne borom xam-xam yi ci kër gi dinañ dem ci rajo yi dinañ dem ci télé yi dinañ la dem tamit ci presse ligne écrit yooyu yëpp dinañ ci dem incha allahu ba bisu gàmmu gi nag ci lañ soog a nag commencé programme bisu gàmmu gi waaw bisu gàmmu gi programme bi mu ngay commencé ci alquran 10 heures ba midi njàngam alquran rek lay doon ci jumaa ju mag ji kilifa yu bari dañ koy teewe ak taalibe yi suñu midi jotee nag ñu tëj alquran bi continuer fekk na it ñeneen ñu ngi ci yeneen i débat ñeneen ñi ngi ci yeneen débat xam-xam ñi ngi ci plateau yi ñi ngi ci résidence bi ànd ak xalifa bi ci yeneen i programme waaw loolu la ñuy yendoon nag ba 17 heures léegi ñu soog a nag tatagal kilifa yi bàyyeekoo ci président de la république ñëw saafonteeg xalifa bi waxtaan ak ñoom bu ñu ñibbee nag ñu continuer suñu programme ba ci guddi gi ñu daal di taxawal nag guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jël ay borom xam-xam nag ñu jàngale nag jikko yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax jikko la defaree àdduna su ko defee ñu waxtaanee jikko yooyu ndax jikko yu defaruwaat ndax àdduna mën a defaraat parce que jikko yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem dong moo mën a defar àdduna ndax dafa am bindkat bu mag boo xam ne du jullit yéefar la dafa wax ne suma juumul ñu ngi koy wax Alfred ne problème bi mu gis ci àdduna crise bi fi gis crise économique crise d'enseignement crise nangam nee na daal gis na ni yooyu yëpp daal kenn la xam ne su ñëwoon ci àdduna dina ko régler ci 24 heures ñu ne ko mooy kan mu ne Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam gis nga newul sallallahu c'est parce que du jullit sallallahu alayhi wa sallam ne kooku la xam ne su ñëwaatoon ci àdduna dina régler loolu yëpp ci 24 heures man nag damaa laaj foofu damaa samp foofu ay laaj waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñëwaatoon ci jamono war a lijjanti loolu nan la koy lijjanti ci lan la koy lijjanti damaa tontu sama bopp ma ne ci l'islam la koy régler ma laajaat sampaat laaj waaw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dem dafa bàyyi l'islam dafa yóbbaale l'islam bi ma tontaat sama bopp ni déedéet bàyyee na ko jullit ñi kon ndekete jafe-jafe adduna bi yëpp adduna bi laa wax waxuma Sénégal de adduna bi laa wax jullit ñi dong ñoo ko mën a régler waaye beneen xam-xam mënu ko régler beneen technologie mënu ko régler beneen programme mënu ko régler nañ dellu ci programme bi ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy diine ak l'islam waaw loolu it la ñuy fas yéene wéyal ci bisu gàmmu gi ndax daal jamono laaj na ko soxla na ko